xasida baxbaxaala nga xam ni moom la sëñ Tuubaa way te tëgg ko ci xuruuf yi qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum li waraloon ma firi woon ko wolofal ko mooy ni dafa am mbokk mu ñu naan Omar Sall bi muy wax ci Cheikh Ahmad Tidiane dafa ne Jawharatul Kamal ak pacte la boo xam ni pacte la diggante seytaane ak Cheikh Ahmad Tidiane ñoo ko signé woon mu waxaale ci it ni naka noonu it baxaa am nag ay xale yi fii jàng si am ñu ma ko laaj may leen baxaa sore na loolu lool xam naa ne ku dégg tur wi mu xaw a ñàng ci koo xam ne xamul lu muy tekki ci arab daanaka da nga koy lay dal ci sa xel rek mooy bax googu mu ca wax nga yaakaar lu tàng jër la te fekk ay ñaan la rek ñaan yoo xam ni aadiyan ñaan yoo xam ni dëgg du lenn loo xam ni diis na ci wala mu garaaw ci looloo taxoon ma jógoon doon ko sarxu doon ko wolofal njëkk naa ko nag sarxu ci arab waaye ma dellu waxoon ko firi ko ci wolof piri moomu it dëgg dama ci amuk jafe-jafe tuuti ci moment yi ma koy firi ndax jafe-jafe gi mooy xasiida gi ni mu gàtte waaye fekk naa ci lu toll ci fanweeri kalima ak benn yoo xam ni teewlu ma xaw ma woon lu muy firi ba dama dellu ci maajim lugawiya yi pour mën koo génne te li ëpp ci lu bari ci maajim yi nga xam ni ñoo siiw tamit fekkuma ko ci waaw dama mujj dem ci maajim yu njëkkee bu demee ni al ayni bu xalil ak yu demee ni al jamhara bu ibnu durayd ak bu demee ni taajul bu demee ni mujamu maqayisil luga bu ibnu faris ak yu demee ni sihah bu jawhari ak at-tahzib bu azhari ci yooyu laa mujjee fekk yenn yi te du yëpp sax nag laa fa mujjee fekk waaw yii dama koy fekk ci bii yeneen yi ma fekk ci bii ci bële mu doon lu yéeme lool te yëpp doon ay baatu arab it nag yoo xam ni te waxuñu ko it ngir puukare wala dara waaye néew na may liirub téere di ci fekk ay baat yoo xam ne du xamuma ko waaye bii ak li muy gàtt yëpp fekk naa ci fanweeri kalima ak benn yoo xam ne dëgg xaw ma woon li muy tekki. sëñ bi tënkee. sëñ bi mi ngi ko tënkee ci qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum kon moo nekk noonu mu ne qallabtu kulli mooy ni wëlbati naa sama lépp li karimin ñeel aji tedd ji wabbaxaa ga nga xam ni jàjje na tawbiixa ikraamin jaajjeg teral jaajjuk teral. bëgg a gis yeneen vidéo yi ngeen abonné chaîne Koto Résistant activé notification yi abonné activé. sëñ bi tënkee. sëñ bi mi ngi ko tënkee ci qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum kon moo nekk noonu mu ne qallabtu kulli mooy ni wëlbati naa sama lépp li karimin ñeel aji tedd ji wabbaxaa ga nga xam ni jàjje na tawbiixa ikraamin jaajjeg teral jaajjuk teral ndax nit da nga jaajj mën na am te fekk ngay jaajj jubluwuloo ci ihaana ko da nga koo da nga cee jubloo teral ko ala sabil misaal suñ borom jaajj na yonent bi ci ay mbir waaye jaajjuk teral la deme ni abasa wa tawalla an jaahul ama ak yu mel noonu ma kaana li rasulin an yakuna lahu asra xata yudxina fi l ardi waaye loolu yëpp fa mu mujjee teeri rek mooy afa allahu anka lima adinta lahum jéggale lu dëkk ngay jàjje loolu yëpp teraanga rek la wa qultu ma wax ni baxaa mooy eskay la nga ne baxaa lii kay yéeme waay baat bi baxin la mooy cosaan la la yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon Ousmane rek ne ko baxin rabixati tijaara wax koy ma darra Ousmane ma amila baada al yawm ne ko lakka ñeel na la xitaab yi sama xaatabante shaakiran ma doon ku la aji di sant mu arrixa mu doon xaatabante goo xam ni guma taarixale la am nañu commencé it mu arraxaa mu doon xaatabante goo xam ne guñu taarixale la xaatabante ci wolof. xaatabante mooy waxante. waaw discussion ki nga jàkkaar lool ngay wax muy wax
ay aama zeyni shukraka mi ngi ko tënk ci aamu zeyni shukraka mooy ci atum sama taar mooy sant la sama taar mooy sant la almu arraxaa ga digguñu taarixale ab abrégé la boo xam ne da koo taarixale ay xuruuf kon boo jëlee zeyni shukraka mooy tolloog atub junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñaar mu ne ko ma xawta an nii far nga walis man arriyaa ngistal wal basaxaa akuk puukarewu wala akuk ndamu yaa qaahiran yow mi aji noote yaruudu man dana yow mi aji noote janga xam ni dana tàggat ka nga xam ni tabazaxaa rëy-rëylu na amattani faat nga ma yow sama boroom xata daxaltul barzaxa ba ma dugg barzaq faliyahab kon may ma te defal ma an kulli suu in walis lépp lu ñaaw barzaxa ay kiiraay nga barzax jële ak jiidu benn yaa man yow ka nga xam ni yuliinu yow ma nga xam ni yaay nooyal kulla tawdin bépp doj samaxaagu kawe na dakkan ba mu mokk rumbax li yaqhar kon nootal ma kulla jaanin bépp defkatu njombe basmaxaa bu rëy-rëylu na anni ya kuffa fegalal wëlis man anni ya kuffa fegalal wëlis man kulla baaxin bépp aji bew jafaxaa gu fetteerlu na bisay fi man ci jaasi ka nga xam ni man lam yutiaka képp ku toppul say ndigal te kooku moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaasi ka nga xam ne man lam yutiaka képp ku toppul say ndigal afaxaa mu dóor ko jaasi ci nàmpatalam képp ku toppul say ndigal dóor na ko jaasi ci nàmpatalam nàmpatal mooy la arab di wax al yaafuux nag mooy nàmpatal te xale yi muy nekk ci bopp xale yi nooy lool ci xale yi bu ñu dëgëragul arab dina wax afaxahu yaani darabahu fi ala yaafuuxihi afaxa bi say fi man ci jaasi ka nga xam ni kat xallada saxal na dàq at taawuxaa ak jébbalu wala ak jublu gu sell laka ñeel la waman képp koo xam ni it xat xaalafuuka wuute naag sa ndigal wuute nañoo ki yow daw waxaa toroxal na leen ne ko aawaytanii laka fatal nga ma sa bopp mooy fat nga ma boole ma ci yow bihi ngir moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa shayyaxaa mu seexal ma bijaahihi ci dara jaam moom yonent bi yaa xayra haadin yow mii gën ji aji gindee shayyaxaa gu seexale na iqhar bihi lii notal ma ngir moom yonent bi kulla man képp koo xam ni taballaxaa rëy-rëylu na waliyahab ta nga may ma mux ji la saylin ay may yu bari bay rusloo mbënd jalaxaa yu fees na dell bi jaahihi ci darajaam liya idaaya dax dixaa joggil ma te toroxalal ma samay noon yaa man yow ka nga xam ni xabat te ngëpp nga kulla man képp koo xam ni te dax-daxaa ngëbu na kafaytanii fegal nga ma xëy xabama ñuulaayu la nga xam ni kafaytanii fegal nga ma xëy xabama ñuulaayu la nga xam ni te jax-jaxaa lëndëm na kiris minal layaali ci guddi yi fa shakartu ma sant la bajaxaa bay sàllar ñi ko sant bay fecc moom lañ naan shakartu bajaxaa ma sant la bay sàllar ñi ko ma xawta an nii far nga ca man al adaa ay lor wal wasaxaa ak i gàkk-gàkk fa biya bashir kon na nga bégale ci man kulla haadin bépp aji gindee rasaxaa gundëggoom sax na ci xam-xam akuk yiw raditu anka gërëm naa la lool faltu dim li yar raxaa na nga ma saxalal ak nëtëx akuk jàppandal wali yahab te nga may ma kaw nii fatan ma nekk cam musarraxaa guddi gu ñu xettali
bi'tu alladi jaay naa la nga xam ni salaxtuhu jaay naa la nga xam ni salaxtuhu génne naa ko ci sama bopp fan salaxaa ba mu rocciku ba jeex tàkk li wajhikal karimi ngir sa jëmm ju tedd ji rud lii tàggatal ma kon al aslaxaa aji gën ja texe aji gën a texe ja batattu bay asilain dagg naa njaayum marchandise dagg naa njaayum marchandise ma lam yuf saxaa aqdun lahaa gu kenn ferewul gu kenn firiwul aywa gu kenn firiwul ak fasam gu kenn firiwul ak fasam wa abadan ba faw lan yuf saxaa deesu ko fireeti yaa muxniyan yow aji woomal janga xam ni ilayya saaqa wommatal na ma dar di xaa ak may ay may yu ak may gu màgg lool hëbliya firaaqi hëbli firaaqi may ma tàqalikook kulla man képp koo xam ni tabaddaxaa gis na boppam lii kunta fil bahri nekkaloon nga ma ca géej ga fasirtu ba tax ma mujj sunduxaa dib fasu naaru góor wu ponkal tagaaw indal ida fanoon ya faliya wajjih kon jubalal ci man sunduxaa faliya wajjih kon jubalal ci man sunduxaa ay berndeel sundux gee jëkk mi ngi tekki fasu naaru góor wu ponkal tagaaw sundux gii mi ngi tekki berndeel wajjih ilayya jubalal ci man maa loo xam ni asiiru danaa ca mujjee mig faxaa di ku dëgër ta am kàttan bi ngir yonent bi. bëgg jot yeneen vidéo yi abonné chaîne Kontol Résistance activer notification yi abonné activer. wajjih ilayya jubalal ci man maa loo xam ni asiiru danaa ca mujjee mig faxaa di ku dëgër ta am kàttan bi ngir yonent bi warud lii ta nga tàggatal ma kulla daahin bépp musiba walaw njombe xan faxaa gutar na lool tamitti lii sa xiran tàggatal ma musallisan aji ñetteel ja te mooy nasraan ba nasraan bay dox naan yàlla ñett la qad aqmaxaa bi an fihi moom day da rëy lu na ca bakken ba yëkkati bakkenam mustadraja doon ku ñuy jay te di ko yeeru mustadraj mooy ku ñu jay te di ko yeeru sa nastadrijuhum min xaytu laa yaalamuun wa shamaxaa ba tax mu yëkkati boppam ilayhi wajjih na nga jubal ca moom nasraan ba fil juyuusi ci lëlu gawar ya fardaxaa lël gu rëy te yaatu lool wa rasa kullin bopp kenn ku ne ci ñoom bintiqaamika ci sa mbugal irdaxaa na nga ko ca tojat duaa mazlumin lii ñaanu ku ñu tooñ la xaribin gu tumuranke saraxaa gu yuuxu na isma kon na nga ko dégg wa sayirhu te nga mujjeel ko fatan mu doon as cam musarraxaa gadi ku ñu xettali azib mbugalal adaban daiman mbugal gu sax dàkk xat tayyaxaa gu jànna xeloona man diinuhum ña nga xam ni seen diine la joo xam ni xadaa mujj na mu tayyaxaa doon lu bon lool ajib bi man nangul ñaan ci darajay ka nga xam ni maazaala mustadeñ laysan dib gayndeg sibi min faxaa guy tojkatu bopp ya duaa mazlumin ñaanu ku ñu tooñ xadimin di liggéeykatu sab yonent fu ni xaa gu néewal nañ ko doole aatiika danaa la dikkal aatiihi danaa ko dikkal moom yonent bi dawaa man ba faw ci lu sax waf xaxaa te nga toj bopp aadaahu noonam ya yaa xayra adlin yow mi nga xam ne yaay gën ji aji maandu fa xaxaa gu toj na bopp noon ya kawwin li man sàkkalal ka nga xam ni sayfal ida jaasi xare imtasaxaa bocc na ko xayra salaatin gën ji julli bi salaamin gu ànd ak mucc ak musal rasaxaa gu sax na muhammadin moom muhammad man qultu fiihi moom mi nga xam ni waxoon naa ca moom ni bax-baxaa eskay lii ko yéeme waay wal aali ak ñoñam wa saxbi ak i saxaabaam wa kulli sama lépp wabbi xaa na nga ko jàjj sama lépp waaw lii daal mooy lii lañu gis ca gannaaw ba ñu gëstoo baat yeeg bu nekk ba muy tekki ama ñu yaakaar ni it lii mooy marza
xasida gi ay ñaan la ak istiaadaat yoo xam ni def na ko jubal ko ci ak rëbb yoo xam ne def na ko jubal ko ci ñi nga xam ne ñooy noonu lislaam yi lii rek da waaye lii moom gisuma ci genn pacte loo xam ne loo xaw a niroog pacte guy goo xam ne digganteem ak kenn la yàlla lay waxal di tawasula ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek a fi nekk ci kii kon liggéey bu màgg boobu sëriñ Abdoul Ahad Sané moo ko doon laabirante mbokki jullit ñëpp Président activité d'éducation abonné activé